internautes ñuy bàyyi xel dal leen ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi ñu tàmbalee ko ak lu ñeel ki nga xamante ni moom moo di Dieyna Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Diop bu ISEG nga xamante ni moom Mamadou Diop moomu la sax daal di nañ koy déféré fële ca Rebeuss ba tax na moom avocat Dieyna Baldé ki nga xamante ni nag moom moo di maître Ciré Ly moom nag daal dina xamle rek ni que mooy ki nga xamante ni moom moo di clientam dafa war a retrouver li nga xamante ni moom moo di dignité am ba tax na lépp loo xamante ni mën nañ ko def ngir Dieyna retrouver waat dignité am rek dinañ ko daal di def ba tax na sax lu mu ci daal di dolli rek mooy xale boobu noonu sax nga xam te Dieyna daal dina koy ëmb dafa war a am ndey ak baay bu ñu noppee ci loolu wax ci li nga xamante ni nii moom moo ñeel wàllum feebar boobu la di coronavirus ba tax na feebar boobu noonu sax mu ngi continuer di wëyal cas yi fii nga xamante ni moom moo di ci àdduna bi ba tax na daal bu ñu ñëwee fii ci Sénégal ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall nag ginnaaw bi nga xamante ne nii daal dina profito ci occasion bi nga xamante ni nekkoon fële ci inauguration école Bibi Ndiaye fële ca plateau président Macky Sall rek nu mu daan di xamle rek mooy képp koo xamante ni sénégalais la wala nga nekk étranger waaye nekk fii ci biir dëkk bi dañu respecté ndogal yi nga xamante ni spécialiste ñu yor wàllum sanitaire daal di lañ koy joxe ba tax na daal ñu éviter li nga xamante ni nii moo di joxe loxo accolade yi ak li nga xamante ni moo di lu nu mel ba tax na tamit lu mu daal di xamlewaat rek mooy ñu wàññi li nga xamante ni moom moo di manifestation yu inutile yi ba tax na bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom moo di manifestation yi sax ñi nga xamante ni nii moo di waa Arabie Saoudite nag ki nga xamante moo di Macky Sall moom nee na jot na benn notification boo xamante ni nii wane na ni que moom ñoom waa Arabie Saoudite daal dinañ annuler li nga xamante ni moom moo di pèlerinage bu ren bi ba tey ñu wëyal ci li nga xamante ni moom moo di lu ñeel coronavirus boobu la sax ak ki nga xamante ni moom moo di docteur Abdoulaye Bousso nekk directeur du centre des opérations d'urgence sanitaire moom nag mu ngi daal di alerter li nga xamante ni moo di population bu Touba ba tax na daal 71 personnes yi nga xamante ni dañoo nekkoon en contact avec patient boobu noonu sax nekkoon fële ci Touba moom docteur Abdoulaye Bousso nag buñ sukkandikoo ci moom patient boobule jamono ji kaawam dafa critique lool ba tax na daal muy appelé ñëpp ñi nga xamante ni dañoo nekk biir Touba boobule ñu moytu bu baax. ba tey ñu wëyal ci wàllum coronavirus bi desandi fële ca Touba ak xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bass Mbacké ba tax na daal moom Serigne Mountakha daal dina yëkkati lu toll ci 200 millions de francs CFA teg ko ci table bi ngir xeex ci li nga xamante ni moom moo di feebar boobule di coronavirus ba noppi daal di tere lépp loo xamante ni ziar la jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di xalif bi muy moom. ba tey ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum coronavirus boobule sax Guinée Conakry daal dina enregistré li nga xamante ni moom moo di première kaawam ci wàllum coronavirus hôpital bu nekk fii ci Yaraax nag daal di woon nañ fay jot benn information comme cas de coronavirus boo xamante ni daal dina feeñ mais kenn confirmé wu ko woon waaye ba ñu fa daal di demee rek ñoom personnel bi fay liggéeyee ñoom dañoo daal di démentir loolu le ba tax na loolu lu ñu daal di xamle rek mooy benn jigéen bu nekkoon en état rek moom la yaramam daal di woon tàng ba mu jaaxal leen waaye daal nañ woo li nga xamante ni moom moo di médecin bi ñu jeexalee ko ak li nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak li nga xamante ni moom moo di président Adama Barrow moom nag Adama Barrow ginnaaw bi nga xamante ni ki démb si alxames bi moom mu ngi fi woon ñoom nag ci lu ñu waxtaanee bokk na ci li nga xamante ni moom moo di trafic de bois bi nga xamante ni mu ngi am ci diggante Sénégal ak Gambie ba tax na ki nga xamante ni moo di président Macky Sall nag daal dina mer ba futu ba tax na lu mu daal di xamal ki nga xamante ni moom moo di président Adama Barrow rek ne mooy ni que képp koo xamante ni jàpp nañ ko muy trafiqué boobule bois rek dinañ ko teg ci yoon ba noppi dinañ ko teg ay daan yu métti mbokku interne di cant ak ngërëm ñeel na leen ni lañ leen andi doon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar